ak senevision.com. La crédibilité, notre credo. senevision.com kumpa tàggoon ak soxna Khoudia Mbacké di jigéen ju fekk baax ci Touba dal di takku ba dëgër ngir jox Amadou Ba ndam ci élection 2024 yi ñu jëm loolu tax mu créé mouvement bi tuddee ko rassemblement pour le progrès avec Amadou Ba moom soxna si mbooloo mu takku dal di nekk ci ginnaawam ci bi muy amal lancement wu bile mouvement jot naa yëkkati ay kaddu di dellu si waat ci li waral mu taxawal lu ni mel. li tax ma créé mouvement bi di doomi département bi jàpp ne lépp luy defar Touba war naa cee mën a dugal sama loxo loolu moo tax ma créé mouvement bi ma ci nekkee di ci nekk ba bis ñëw ma ne maa ngi fas yéene jàppale président Amadou Ba. moom soxna Khoudia Mbacké di xamle li waral ak jàppalem ci candidat bu coalition bu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba. lu waral jàppale gi xanaa bëgg mu am ndam fii ci département bi xam ne faay yi bari woon na ñu jàpp ne bu kenn ku ne jógee dugal sa loxo xëy na faay yooyee mën naa am dootu fi amati di candidat bi nga xam ne moo gën ci réew mi ma ne sama jigéen ñi nañ leen góorgóorlu ñu takkoo ànd jéem a jàppale président Amadou Ba ndax bu dikkee ci réew mi jàpp naa ne loo xam ne Macky Sall tàmbale woon na ko fi dana ko yeggale ba def lu ko raw. mboolem soxna yi fare ci ginnaawam di xamle ne amuñu kenn kuddul soxna Khoudia Mbacké mi ñu àndal ba tax na ñi ngi sàkku ci kilifa yi ñu gën koo dooleel. ba tax na ñii nga gis ñu toog ci salle bi yépp bari na ci ñoo xam ne mosuñoo xam luy politique benn ci man mi jàkkaarloog yéen di wax ak yéen buñ ci duggee yaa leen ci dugal yaa ñu ñor gis nga foo ñu jëmale tey ba suba ñun foofa la ñuy jëm ku la bëgg ñu bëgg ko ku la jàpp ñu jàpp ko ndax xam naa ne buñ la dimbalee nga dimbalee kon yow Amadou Ba boo jàppalee soxna Khoudia ñu jàpp la. ki yoroon kàddu ndaw ñi fare ci bile mouvement moom itam di xamle ne bëgguñu benn yoon ku suufeel wala mu ginnaawal soxna Khoudia Mbacké. képp koo xamante ne bii jóg nga pour jàppale soxna Khoudia on est là pour toi ñun on est là pour personne on est juste là pour soxna Khoudia mais képp koo xam ne minimiser na soxna Khoudia ñun defuñoo yow nen. ci bile ndaje moom soxna Khoudia Mbacké delloo na njukkal njiitum réew mi président Macky Sall. kon président Macky Sall war nañ koo delloo njukkal wax ko gàcce ngalaama ndax su defoon hôpital Cheikhoul Khadim doy na sëkk su defoon Ila Touba doy na sëkk su yokkoon sécurité bi kese doy na sëkk kon dañu koy sant ni ko Cheikh Mountakha Al Bachir di sante ndax mooy suñu wasiila. naka noonu itam docteur Abdoulaye Niane bi nga xam ne moom la nekk ci ginnaawam ngir jàppale Amadou Ba ginnaaw taxawaay bu mu am ci moom ngir jàppale ko ginnaaw boobule taxawaay soxna Khoudia Mbacké jot na feeñal contentement bu mu am ci Abdoulaye Niane. di sant bu baax président Abdoulaye Niane ndax moo ñu dooleel sama bis bi moo ci jëkk moo ci mujj ndax bi ma tàmbalee tàllal naa ñëpp loxo waaye menn moom rek laa gis ci loxoom kon su département bi amoon fukk yu mel ne Ablaye Niane premier tour la président Amadou Ba di génn gagné. Fallou Diop njiital Madakaw di rassuré mbooloo bi nga xam ne ñi ngi nekk ci ginnaaw soxna Khoudia Mbacké di xamle ne fas nañu yéene jàppale ko jot na cee waxtaan ak docteur Abdoulaye Niane. dinañ la jàppale dinañ la taxaw démb man ak Ablaye Niane ca bureau démb li may wax bakkan la laaj man ak Ablaye Niane ca bureau waxtaan nañ ci yow lu yaatu tey dana la taxaw dana la jàppale ñu ngi lay encouragé bu baax. di wax na sa xel dal. docteur Abdoulaye Niane composé woon délégation bu tàkkaloon ngir ñu ñëw teewee lancement wu bile mouvement ñi ko composé woon di Moustapha Diakhaté ak Serigne Mbacké Dieng. kon soxna Khoudia ñi ngi lay encouragé di la félicité docteur Abdoulaye Niane li mu wax mooy tey moo waroon a teewal boppam ndax jàpp na ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw di jàppale Amadou Ba jàppale woo Amadou Ba moom ngay jàppale ndax moom mooy Amadou Ba. ginnaaw yàlla def na président de la république moo ko jël jox ko ay responsabilité te waa Touba yàgg a jooy ne président de la république daf leen a war a cëral mu jël seen doom def ko directeur généralu banque te directeur généralu banque boobu mu def depuis banque bi doonee banque ba tey ci diir bu gàtt barki Demba Ndiaye la ko comité international bi doon félicité chiffre d'affaires banque bi nga xam ne ci la ko fekk ci 11 milliards ci lu matul juróom-ñeenti weer ñu jox ko doomi Touba mu yóbbu ko ci 62 milliards kan xam ngeen ne kooku kon jàmbaar la. kon soxna Khoudia liggéeykat nga àndal ku bëgg ndam nga àndal koo xam ne addunaam yëpp defet la ci gën a bañ kon na nga xam ne
danañ la gunge danañ la jàppale danañ jàppale say jigéen jàppale say ndaw loolu moom ñoo leen koy wax fii. ràññee woon nañu fa lool teewaayu honorable Alla Sylla mi leen ndaje ñu ngi ko doon amal ci Mbàkke vendredi fukki fan ak juróom ci weeru décembre atum 2023 ji. mouvement rassemblement pour le progrès avec Amadou Ba mu daal di exister ci département bu Mbàkke fas yéene battre campagne ngir jox candidat Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba ndam fas yéene ko ànd Docteur Abdoulaye Niane. Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com kumpa tàggoo nag